asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Iba Kane TV maa ngi taxaw ak sama xarit sama copain sama lépp muy Ousseynou Diop seetaan nañu combat Tapha Tine Franc jeex na li nga si waxoon gars yi dégg nañ ko combat bi jeex na nga gisee na nga jàngatee defetu Franc bi. waaw Iba fan si maa leen di fay ñi may topp ñi may déggee. waaw. ñi nekk sama ginnaaw. waaw diaspora bi outside. ku su mel ni Kosfal. waaw. sama groupe WhatsApp. Italie Espagne États-Unis. fan si ñi may bëggee. saa su ma xëyee sama portable day fees del ak ay message yu dul jéeru kaaj maa ngi leen di fay bu baax a baax. di leen wax ni waajaa ngi nii rek. waajaa ngi nii rek waajaa ngi rek. defetu Tapha Tine bi en toute sincérité gisoon nga ko. waaw non defetu Tapha Tine xam nga dama ne la Tapha su amee ngem. waaw. day ñëw bagaar. fanaa dem ardo ñëw mu daan ko. waaw mu ñaan mu daan ko. su fekkente ne Tapha Tine. ngembam li ma ko wax su ko defee su fekkee pare en 100%. waaw sa waay day bagaar ak moom. ndaw sàcc ko da yooru jël ko. waaw je pense yooru bi am na quoi. am na waaw. mais laa ma dama dem ba benn moment mu dugg 50-50. waaw yaa ngi ko doon wax saa su ne. Tapha Tine dafa ngemb combat bi dafa indi ngemb dëgg li ko daan nag. munoo wax lépp quoi. li ko daan munoo wax lépp. non laa mu jàmm ma si débat quoi. dañ ko nax. dañ ko nax si côté myssi wala si bëre bi. dañ ko nax si bëre. si bëre. si bëre lañ ko nax daan ko jël bu yomb. jël boo xam ne xale lañ koy daan. waaw. mais yow loolu moo tax bi nga nekkee ak man si oto bi génnal yu ko waat génnal. waaw non man benn yoon laay wax. dëgg la. saa su ma xësee ba junj na def samay kor. borom xel yi laay waxal. waaw champion yi ak ndaanal ñoom ñoo koy jëli. sëriñ ci nekkal si làmb yi dañ bàyyi li ma njëkk a génn ak yow rek fa lañ topp yor seen làmbañ di ratatat. dëgg la mais sëriñ ñi doon ji ratatat yi yëpp. seen vaar a ngi ñëw. nañ ma xaar. maa ngi waaj. am na champion boo xam ne maa koy indi biir Assane. si combat yi des nii. combat yi des am na champion boo xam ne maa koy indi. mais Alain da nga ne woon bàyyi nga ngem. waaw bàyyi naa dafa am lu ma tënk dañ ma indi. ak ay wax ak ay détails li tax ma ñëw. damay ñëw jox kooku li ma koy jox rek parawaat ci lamb. bàyyi naa tey laa la ko gën a wax. mais cooli moo bari ak wax ji. waaw mais lamb jox moo ma desewaat ci lamb. ñaan nañ ma ba ma ñëw. dinaa ñëw dagg jëng yi ànd ak mbër ñëw am ndam ñibbi. mais fii benn combat moo fi des bu mag muy diggante Sa Thiès ak Modou Lo. am na ku ma ciy indi. Modou Lo moom xam naa ne doo ko andi. kon Sa Thiès ngay andi dama ne la. waaw Iba. dinaa wàcc Assane dañ ma gis. si diggante Sa Thiès ak Modou Lo dinaa ñëw def baat ak tontu. te mbër boobu ngay andi mooy daan. yàlla may na ma loolu duma ci débat te ñëwagul bañ egg. jour dañu lay gis arène nationale nga ànd ak mbër bi. dinaa ñëw andi casquette bu weex t-shirt bu weex daal yu bees tàkk. waaw ju bees ji mu jàpp. def li ma war a def. li may ñaan suñu borom mu may ma ko mu ñibbeeg moom. kon jour boobu booy ñibbi yow da ngay yóbbaale couronne royale. non bu ma dugal ci ay couronne dama ne la dina am ku ma indi xanaa déggoo ma. si. de wax kay déggin la laaj. déggin la laaj. waaw. damaa junj nag teg. waaw te li ma lay wax maa la ko wax tey jàppal. waaw. sëriñ yi ne ay ndaanaan lañ. waaw du mën nañ. lu ñu waaj doyul. léegi Franc kan moo koy arrêté léegi nag man lii yéem na ma de 16 combats 16 victoires Franc ku koy arrêté. xam nga yàlla sàkkul mbër mënul daan. waaw. voilà yàlla sàkkul mbër mënul daan. déedéet loolu amul. kuy takk ngem rek day la lëng. waaw nga ñibbi ak say mbokk. waaw nga waaj dem fu la neex. waaw. dugg fu la neex. yaakaar ni pare nga ñu lëngale nga ñibbi. dëgg la. nee naa la nag wu rëy si bés bu rëy lañ koy rey. dëgg la xar mu rëy. si ngénte lu rëy lañ koy rey. kon junj doon na borom xel. li ma la wax ni baat ak tontu la fan si. ñi may wër sama numéro ndeysaan. waaw ñii du yuuxu. ndeysaan numéro bi bàyyi ma jox ko fan si rek. mooy banati. non 77 bi 619 93 71. waaw numéro boobu maa ko may diaspora bi ak fan si ndeysaan. ñii wër sama numéro ak ñi may bëgg ñu topp sama ginnaaw. ne leen waajaa ngi rek. 77. 619. 619. 93. 71. Tapha Tine léegi nag loo koy xelal ak fan la jëm. waaw Tapha moom mi ngi doon waaj du waaj ñoo ko am ak ay mbokkam. waaw. xam nga waxoon na boo ma génnee lu nekk dégg naa ko. waaw. donc pourtant man saa su nekk li may gis rek laay wax. waaw. yóbbu ma vaar yombul. parce que man lamb dama koy topp. dëgg la ba mu jeex tàkk. moo tax yóbbu ma vaar yombul loolu yàlla moo def loolu. yàlla moo def loolu. Tapha fu mu jëm léegi laa la bëgg a xam. waaw mais Tapha fu mu jëm loolu moom la ak làmb. moom la ak làmb. waaw. xam man nit ki fi nga toll dama la koy wax rek pare naa ci. kenn fayu ma 100 francs. dëgg la mais coono yi bari na. am na écurie boo xam ne sonal na ma. waaw wax ji bari na. mais daal Iba li ma lay wax nii. waaw xaaral loolu. ma xaar loolu. si jour combat Sa Thiès Modou Lo. Sa Thiès Modou Lo. yaa fay andi benn mbër. dama xam ak waxan. déedéet xamee la wax.
ah déedéet xamee wu ma waxandu. jàppal li ma la wax rek. Sa Thiès Modou Lo man Iba Kane dinaa la gis arène nationale. yow loolu ngay laaj nang. lan la combat boobu jaral ba nga nar a wàcc. dina ma war a wàcc. waaw yow sama wàccee day xam ne punkal mi wàcc na. mën naa ak mënuma confirmation lay doon baata tontu. te barki Serigne Bamba maa moom ili billahi wallahi taalaahi. maa borom ili maa moom ñaari ili. dëgg la sama wàccee day xam ne punkal mi wàcc na. mën naa ak mënuma confirmation la baata tontu. te mbër bi ngay andi mooy yóbbu ndam li. Iba. ah man àgg ceeg jàmm ak salaam. man àgg si ak jàmm ak salaam. arbitre na par day gaaw wala day yeex ardo day faj wala du faj. ardo du faj dara. waaw ardo du faj. waaw bu bees baax. bu bees baax. du faj te li may. ardo du faj. du faj luy xew. combat bu gaaw. bu gaaw. bu gaaw. mooy gën a gaaw Franc waaye noo yem bu gaaw. bu gaaw foofu laa yem nag. foofu nga yem gars yaa ngi wax Franc mu Boy Niang Franc Siteu Franc Reug Reug ñetti ñooy mën nañ ko wàccee. kan si. Franc Boy Niang Franc Reug Reug. mais Boy Niang champion la. waaw. Boy Niang amul ku mënta daal. waaw. mais comment Boy Niang Franc moom. père de sama père la quoi. waaw. sama nit la. loolu dañu xaar bu mu ñëw rek. ba mu ñëw. Franc Siteu ku amoon. Franc. Siteu. Franc Siteu. waaw. waaw ku ne xam ne séeréer si nag ñoo ñaanal champion yi fi nekk ñëpp. waaw moom kooku moom dama koy bàyyi ak séeréer si quoi. dëgg la. waaw mais xam naa ne Siteu ginnaaw gi baax na quoi. Franc Reug Reug. Franc Reug Reug loolu làmb la loolu lébu yi la ak séeréer si rek. ak séeréer. Franc Balla Gaye gis nga ko mu am loolu am. waaw loolu wala boo nekkoon Balla Gaye doo ko jël Balla moom gën a xam cëggal gu yam quoi. Balla moom gën a xam état de forme moom gën a xam boppam quoi. ñoo la gën a waaw donc loolu du mën ma cee dee ba quoi ba nga laaj ma leneen. moo laaj la leneen. mais kontaan si yow. Iba waajaa ngi. waajaa ngi nii. maa ngi bëgg si yow bu baax a baax a baax. waaw di kontaan si yow waajaa ngi nii. gaa yaa ngi noonu sa fan si yaa ngi nii. maa lay bëgg bu te baax fii ginnaaw raay la. maa lay bëgg bu baax ndeysaan. maa lay bëgg bu baax. seen gaa ngi lay xàmmee nañ la de. maa lay bëgg bu baax. ndeysaan foo romb bàyyi fa trace. non yàlla moo def loolu. damaa mën quoi. dëgg la. yàlla moo may wax loo. rendez-vous. le jour si stade. le 5 avril. le 5 avril. yaa ngi stade. maa ngi ñëw. mais ki la recruté ñaata million non ki la recruté ñaata million la la maa ñëw def la ma daan def. non ki la andi ba nga ñëwaat ba nar a topp. ba ma ñëw. ñaata million la la jox ba ma ñëw. du rekul lu may débat. baat ak tontu laay def. su ma ñëwee ñu xam ne ñëw naa. rendez-vous. le 5 avril. le 5 avril. yaay andi benn mbër mi. yàgg na. ndeysaan jërëjëf. incha allah mais nuyu sa gars yi. waaw fan si maa leen ak di numéro bi. maa leen di bëgg 77 619 93 71. waaw fan si maa leen di bëgg bu baax a baax a baax. waaw waaw. jërëjëf kooku mooy Ouzin. waa jaa ngi. waa jàngoog. jàmm ci yow Iba.